السلام عليك يا رسول الله. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen dalal di leen ziaraat ci seen kër gi di Weer Wii TV toujours ñun ak yéen ci laaj ak tontu nag tey ñu ngi dalal suñu mbokk suñu xarit koo xam ne bu ñu xam rek xam nu ak moom Alxaaji Mbaye Rose lay ziar Alxaaji tey nag Alxaaji laaj bi ñu lay laaj xam na actualité lay doon dina yaatu lool jamono bii ñu toll dañoo seetlu ne nit ñi dañuy gaaw a mer dañu seetlu ne it maanaam li woykat ba waxoon suñu xëyee suñu xol yi mel ni dañ ci def kaani su ma la rombee nga may xeelu mel ni ku ma jéppi seetaane rax na suñu biir loolu lan moo ko waral lu tax xol yi di tàng lu tax nit ñi dañuy xëy sax da ngay gis sax nit xëy mere nit te du ko def dara wax naa la ci sama benn waxtaan ne la bari na koo xam ne boo ko laajee lu tax nga mere nit ki du la jox justification loo joteeg moom boo ko laajee du la jox justification loolu nag di ay xol yu yàqu yoo xamante ne Alaaji dañ lay laaj loolu lan moo ko waral bismillah auzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwata illa billahi al ali al azim alhamdulilahi rabbil alamin wa tabarakallahu mbokk téléspectateurs yi waa Weer Wii TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wàcc seen wàcc waay di nuyu yi nga xamante ne bi mooy président télé bi ak rajo bi yëpp muy Seydina Omar Faye bu Seydina Mouhamad bu Serigne Maodo Sy ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla na avancé yàlla na doon télé bi su ci télé yi ba dem ba àdduna yëpp dégg ko di jaay Seydul Wara Seydina Omar da la posé question bu am solo lu tax nit ñi di mer lu tax léegi mer mi bari ci dëkk bi ndax léegi nit ñi dañuy xëy rek di mer waaye loolu wax nga dëgg actualité la mer mi bari na ci dëkk bi mer mi bari na ci réew mi te loolu lépp li koy indi mooy nit ñi léegi ñoo iñaanante suñu biir waaw ñoo soxorante suñu biir kenn yéenewul kenn jàmm réew moo xamante ni dañ ni Sénégal réewum teranga réewum jàmm la te kenn yéenewul sa borom jàmm loolu waral mer mu bari bi bokk na ci li ko waral Seydina Omar mooy nit ñi da dul gëm dogalu yàlla ndax dogalu yàlla boo ko gëmul rek pour nga mer dalay yomb waaw ndax yàlla mooy dogal ci ay jaamam lu ko neex kon yàlla bu dogalee ci jaamam ak lu mu mënti doon rek ci lu baax nangul ko moom jaam boobu te xam ni yàlla may dogal moo ko dogal ci moom waaw yooyu nag bu ko nit ñi ràññewul mer mi day bari ci dëkk bi mbokk na ci mer mu bari mi li koy indi xol yu ñàkk a sell yi ñàkk yéene te jàmm xol yu ñàkk a sell xol yu ñàkk a laab ndax Omar xol bu dul tudd yàlla xol bu dul julli ci Yonent bi lu bari amaana li ngay mer day bari te jamono ji léegi seytaane dafa jaxasoog nit ñi seytaane dafa jaxasoog doomu aadama yi ba nga xamante ni bii ñu ngi lay dugg def na looloo xamante ni bii après boo paree sax da nga koy réccu waaw boo paree sax da nga koy réccu loolu daal seytaane daal ki mu gën a yab mooy ki nga xamante ni bii xolam laabul du julli du jàpp sellul du jaamu yàlla ku dul jaamu yàlla doo takkoon jàpp selloo seytaane da lay yab lool ak jigéen ji nga xamante ni bii Seydina Omar boo ko fekk awraam day feeñ ci biti loolu nit dañ ko moytu ndaxte nit ki lépp luñ la wax moytu ko rek moytul ndax loo xamante ni bii suñuy maam dañ leen fekkoon ñoom ñu ko daan moytu suñuy baay ñu fekk leen fi ñu koy moytu kon ñun doom yi buñ ñëwee la suñu maam yi daan moytu suñu baay daan moytu buñ ñu ko moytu loolu ñun nañ ko moytu waaw te li ñuy digal lépp suñu njariñ la ñu mag ñi lépp lu ñu digal suñu njariñ la yàlla sant ñu lu bon dee leen takkoon jàpp laab leen dee leen sol lu jot mais lii la rek lii buñ ko dul def nag mer mi day bari da ngay ànd ak nit xëy mu meral la te doo ko def dara loolu bokk na ci li koy indi nag kañaan loolu kañaan la Omar Seydina Omar ndax ànd boobu du dëgg te yàlla tax ndax ànd bu di dëgg rek nga bëgg nit ki te yàlla rek tax ne ko lax daruy jàng booy bëgg nit na nga ko bëgg te yàlla rek tax ne la booy bañ nit sax na nga ko bañ te yàlla rek tax mais koo jàpp te yàlla tax doo ko mus a bañ waaye koo bañ te yàlla taxit doo ko mus a bëgg li waykat ba di wax naan bëgg du bañ dafay mere waaye bañ du bëgg dafay naxe waaw kon baax altine bon talaata waaw loolu day am nit dina baax altine xëy bon talaata maanaam ay nit di am Alaaji Rose ak Youssouf Faye Youssouf Faye xamal ma ne altine ne Alaaji nit ku baax la talaata ma ne Alaaji ko bon noo ko mën a jàppe loolu kooku naa fekk laa koy jàmpee kooku ku koy def ji koy naa fekk nga yor ndax fa tabaarakallaahu bu ñuy ànd maag Seydina Omar di ànd maag Youssouf Faye nekk ay xarit Sidiya jóge fële ci àll ba
ñëw naan ñëw tey ne ma Youssouf Faye da ku baax la Youssouf Faye da ku garal Youssouf Faye ku nii la te suba sa mu ñëwaat toogaat ak man ne ma Youssouf Faye ku bon la man damaa war a moytu Sidiya Daba moom dama ko war a moytu war a def dara attention ci moom tey bi ci desit boobu war naa woo Youssouf Faye toog waxtaan ak moom ñun ñaar ñëpp ñu ànd def attention ci Sidiya Daba boobu waaye nag bu ñu defee attention te dañ koy ignorer bu ñu def attention waaye tamit nag ñu dimbali ko bu génne ko ca la mu nekk indi ko ci lu baax li ndax nit dañ koy dimbali. mais ñetti nit ñi ànd ba ñeent maanaam ay ab ànd. daje jëyante wér jiwante est-ce que tamit du waral tey li ñu wax. waaw loolu dëgg la loolu tamit bokk na ci lii indi am mer ànd di jayante tàqalikoo di jëwante ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg ndax waxante dëgg mooy defar ab ànd waaye jayante nag mooy tas ab ànd ay nit bu ñuy ànd ku ci nekk boo gisee sa morom def na ko su dul noonu ne ko Alaaji Roskal li nga def du nii li nga waxe de waroo ko waxe li nga doxe de waroo ko def doxe waaye nag ànd di jayante buñ paree nga naan sa waay teg nga bii sa waay lii sa waay li nga wax te boo wéetee ak Ahmed Fall ne ko Alaaji Roskal sa waay dimbalam defee wala lii lam defee wala lam wax fee jikko yooyu nañ ko moytu baaxul jikko yooyu Omar Faye baaxul mooy waral mer mu bari mi ndax léeg-léeg nit ñëw ci yow wax loolu ci nit ba nga mere ko telam la wax ci moom dara takkewu ca waaw alhamdulilah sudu parce que nit day ñëw ci yow di la wax ci Youssouf Faye nii loo xamante ni bi dara takkewu ca ba yow boo gisee Youssouf Faye loolu da ngay gis parce que xel li muy xalaat rek la bët di gis li xel di xalaat rek la bët di gis yow bu ma ñëwee tey ne la Youssouf Faye la dimbali mu ko gis muy def lii laa yow tey ëllëg Seydina Omar sa boo gisee Youssouf Faye rek sa xel ci li ma la wax moom lay dem bët boobu nga koy xoolee bu la yàlla dimbaliwul tuuti te nag nit bu la waxee ci ni sa amaana war nga ko mën a seggantal ko ba xool wax ja ndax dëgg la ciy dëgg nga jël ko la ci du dëgg nga jël ko teg na la te nit kooku nga jël ko jàpp ko teg sa wet nga ñëw nag pour yàq nga évité wu ci moom waaye taw nag nga dimbali ko te yàlla tax fexe ba bu mu demante di yàqati kenn ñun dañoo war di dimbalante ci suñu biir di defarante waaye bu ñu xamante sutura bu question nit day ñëw mere fële rek xiti rek nga ni diw dafa bon wala nit ñëw wax la lii ci fay nga ni diw dafa bon déedéet léeg-léeg nit ñëw wax la direct dafa juum nit ñi ay nit dong lañ ñun duna ay malaaka te dañuy juum kon looloo doon wax ci fa tabarakallahu ñu ngi jégalu wàcc guddi gi kàddu gi nag lu ci jub ñoo xam ne yàlla la waaye lu ci dëng na ñoo xam ne jàmm doye demit la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen Alhaj Mbaye Rose li mu wax ci actualité bi te mooy mer mi ci dëkk bi ñaar ñuy ànd xëy merente te boo laajee ki mer lu la sa waay def boo moytul du la jox explication mer mi ci dëkk bi nit koo xam ne da ngay xëy rek romb ko boo ko nuyoo sax du la fay boo ko laajee lu tax fayoo diw du la ko wax ñaar ñoo xam ne da nga xëy rek dégg mu ne diw neexuma boo ko laajee lu tax neexu la wala diw ku bon la boo ko laajee du la jox justification mbokk yi xool yi lan war a defaraat loolu la Alaaji bëggoon a wax moom la expliqué moom la yaatal seen émission la woon laaj ak tontu fii ci Weer Wii TV ñu leen di jox rendez-vous ñun ak yéen ci beneen jotaay waaye beneen laaj ak beneen tontu ak keneen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Salaamu alayka ya habibi ya nabi Allah.